ñaar bon pour ne citer que ñoom ñaar ñooñu. bi Youssou di fexe nu Bouba mi demee Amérique. pour jàng lii mu mën tey jii. maa ngi toog. boobu yaa ngi toog. bi muy jël Ngoné Ndour nii. di ko boole ak benn tubaab bu nekk Angleterre. bu tudd Jéeni. maa ngi toog. ba ku ci nekk tey li nga mën tey jii. nga mën ko. maa ngi toog. ñoom njaga gis nga boobu ay xale yu ndaw la Ibrahima ay Ngoné yi ay boobu enfin ay Ibrahima ay xale yu ndaw lañ. boobu ñoom mënuñu dara. non je veux dire que ni man dama bokk ci famille bi. dëgg la. parce que yàllaa ma ci boole. dëgg la. dara ñaawul. dëgg la loolu rafet na. Prince Art. pour te dire bi may def avant anniversaire bi. album Barça Barça bi fii laa ko enregistré fii. fii laa ko enregistré fii Jolol boobu Jolol la tudd. te ci biir waxtaan la dañuy waxtaan ba am na ay moments yoo xam sax pendant longtemps Youssou woo na ma ci bureau ñu toog. li may wax ni dara di ci ay dërgaay. waaw ñu toog ci bureau mu ne ma lom la ma daan wax ma ne ko lom waaw. lom fort. lom mooy góor. waaw lom. waaw. mu ne ma maps léeg-léeg mu ne ma maps léeg-léeg mu ne ma lom la bon léeg ñu waxtaan mu ne ma maanaam moom il était prêt. Youssou il était prêt. à tout faire pour man ci gàttal. ndeysaan. ndeysaan. xam nga lu waral nga am loolu yëpp. dafa baax. dëgg la. ndax léegi-léegi. wax na ko ci waxam nee na. wax si sa mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara. wax dëgg bon. donc lii lépp seedal nit lu baax ku baax rek a koy def. mais am na lu nga xam te bëgg naa ko laaj. waaw. parce que moom la ñu am gan tey. muy grand frère u Thione Seck bokk ak moom ndey ak baay. rakam. rak voilà muy rakku. petit frère waaw petit frère. moom mag de. petit frère damaa ju. xool la xam ne moo la mag damaa ju frère la. waaw daa jur. jur day am. yaa ngi dégg waaw Assane Ndiaye aussi. frère am la. waaw. wax dégg na ko léegi ci biir waxam. que Assane moom yaayam ba mu nekkee fi moom maa ko mag mais moom. voilà bariwul ko. voilà ba yaay nekk yaayu Assane Ndiaye ngi toog. waaw frère am la. mais tey ji Sénégal yi nag dofuñu. ñun moom la ñu gis. waaw. mais quoi qu'on puisse dire. waaw. xam nañ ne diggante Assane Ndiaye ak Thione Seck ça ne va pas à 100%. est-ce que loolu am na wala est-ce que bu dee am na yow yaa ngi ciy jéego loo xam ni parce que famille defe naa ne le linge sale se lave en famille. waa xam nga Cheikh. famille boo gis ci àdduna am na problème. dëgg la. am na lu ñuy nëbb ak lu ñuy wane de. famille boo gis ci àdduna rek am na problème. dëgg la. moo xam lu nëbbu la. mbaalu moo feeñ. xam lu feeñ. mbaalu feeñ la. mais man daal sama wax. mooy entre frères lañ. ndax Nogoy Ngom mi jur Thione Seck jur ma. bindul woon lettre yàlla ne dafa bëgg ne dafa bëgg a bokk ak Nogoy Dieng yaayu Assane Ndiaye benn yaay muy Ruba Diom. ñu bokk benn yaay. kenn bind ci woon lettre yàlla ne damaa bëgg a bokk ak diw. te ba ko yàlla di defi tàggul kenn ca ñoom. ko yàlla dafi tàggul kenn. dëgg la. kon li ma ji wax rek toujours mooy c'est entre deux frères. aduna nag moo doy waa te jaxasoo. waaye dañu delloo si xel yi. ak xol yi. te xam ni. ndeysaan. aduna bi jeex na ba pare. wallaahi dëgg la. dëgg la. jeex na. te it nag yàlla suñu borom. ñun. boo xoolee li ñu tooñ yàlla lépp. mu baal ñu fi. te fayantoo ak ñun. laay wax naa ko fi léegi sama biir wax. ay bu doon fayu. te daf ñoo baal. ay bu fayu. cey góor gi bu doon fayu. bu doon fay. du ma ko bëgg. góor gi ci kaw bu doon fayu. waaye anniversaire Wally Seck fu mu la fekk yow. anniversaire Wally fu mu la fekk. waaw anniversaire bi fii la fekk Dakar. toj na fa. ok. waaw ci loolu noonu. waaw. mais booy boobu. seen doom la.
bien sûr waaw kay mais instant ñu toll nii nag en toute sincérité Sénégal yi bëgg nañ ko du dëgg trop macha waaw allah kay xam nga tey jii quand je vois comme tey boo demee bitim réew stars yu fi mag yi Waaw. seen doom di kii waaw dañ koy encadrer bu baax waaw di ko moytuloo yu bari Waaw. di ko conseiller di ko teg ci yoon est-ce que yéen a ngi parce que sa doom la Bien doomu sûr. Thione Seck sa doom la bien sûr est-ce que yéen a ngi koy encadrer ni mu waree yow lan nga yow yan jéego ngay dox ci moom waaw mais xam nga Cheikh dañuy sant yàlla waaw bu baax a baax a baax parce que tey doom bu Thione Seck jur doomu Mapenda Seck la dëgg la doom bu Assane Ndiaye jur doomu Mapenda Seck la ak ñu ñëpp macha allah tey fierté la nga toog di gis sa doom di évoluer fierté la nga gis sa doom nit ñi bëgg ko fierté la sa doom nga gis ko muy liggéey fierté la sa doom màgg ba mun a taxaw à la place de son papa dëgg la ça c'est une fierté dëgg la donc ñaanal lañ koy def yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram ba mu mun a àggale chemin am ci kattanu yàlla suñu borom parce que chance bi mu am mooy yéen ñi di ay papam jaar ngeen ci xam ngeen métti yu musique am gis ngeen yoon wi. xam ngeen tax ak lëndëm yu ci am fexe leen ngeen éviter loo ko xoo yéen non c'est que ñun c'est que nag c'est pas pareil parce que ñun on a bavé ñun dañu bavé li tubaab di wax on a bavé ñun dañu galéré mooy ñun ñii ñun ñëw leen rek fekk mu neex waaw Sur ba le tey plat. waaw ñun waaw maanaam on faisait la musique par amour et li ñu doon def ñun même bu ñu paree bu ñu joxul 1 franc sax kontaan nañu toj ngeen fi daal. toj ngeen fi daal nañ def rek ñun waaw waaw toj leen fa rek te jàng waaw maanaam ñun dañ jaar ci ay école ay école lañ jaar yoo xam ni ni ko gars yi waxee man par exemple groupe yi ma jaar yëpp bu ci nekk rek am na lu ma jàngal ba tey jii ci kattun yàlla ba nga xam ne tey ci mbaaxu suñu borom n'importe quelle musique bu am ci adduna bi mën nga ci way n'importe quelle musique Waaw. bu dugg ci sumay nopp bien que dewuma école des arts dewuma n'importe quelle musique bu duggal suma nopp ci kattun yàlla Di nga way. mun naa joxe suma apport am na musique moom bëgg moo leen d'accord am na Orange bëgg Money moo lan leen la def Orange Money xam nga ko grand frère management waaw waaw dégg naa ko de voilà dégg nga ko dinaa la ko xamal tey ah ndax dégg rek doyu ci da nga koo war a xam bokku ca ndax askan wa leen tax a jóg compte la maanaam compte la boo xam ni da ngay jël sa xaalis def ca. def ko ci sa biir portable grand frère dégg nga baax en ça da nga jël sa xaalis def ko ci sa biir portable soo bëggee fay say facture mën nga fay ci Orange Money muy facture courant muy facture canal muy Excaf muy Baobab muy Rapido ak yeneen yu bëri mën nga koo fay ci sa compte Orange Money bu la neexee mën nga yónnee xaalis aussi ci sa compte Orange Money nga jënd crédit aussi sa compte Orange Money station Total yi ci Sénégal 130 station la ñoom ak Orange Money dañoo bokk ndey ak baay tey jii da ngay dem ci station Total nga jënd essence fay ci sa compte Orange Money nga dugg ci bitik Bonjour yi fay sa compte Orange Money nga dugg ci Brioche Dorée yi fay si. jënd lu la neex Casino yi, waaw. fay sa compte Orange Money casino yi nga fay sa compte Orange Money léegi nag Orange mën a jóg bokk ndey ak baay waa Orangina waaw ndax boo déggee Orange Money dégg nga Orangina y a toujours le mot orange orange kii 250 lay jar waaw boo ci jënd 250 bu am kii Orange Money bii logo bi. logo Orange Money bii 250 boo ko ci jëndee nga dajji ko Waaw. naan ko mu sedd guy neex Waaw. nga am cawarte ci capsule bi nii day am jeu ci biir yi ci nekk mën nga gagner 5000 francs ñu def ko sa compte Orange 10 000. mbaa 10 000 ñu def ko sa compte Orange Money wala nga gagner ci portable Nokia léegi nga jël lii denc ko waaw est-ce que denc la ñuy wax denc denc Waaw. ko mi Haalpulaar noonu dama olof cenc dama olof nga denc ko waaw
1 mois bu nekk. dañuy def tirage. waaw bu sa numéro génnee. waaw mën nga gagné 50 000. waaw mbaa nga gagné télé. waaw mbaa nga gagné bal football. dégg naa sax vélo. mbaa vélo tout terrain. kon donc daal grand frère Orange Money kii mu ngi toj dëkk bi. Sonatel suba dinaa la jël si ànd ak yow nga ibbi te doo fay dara tout est gratuit. ubbi ko nag. kii xam nga leen. Touba Gaz. très bien. xam nga ña ñoo ciy liggéey. ñana ay doomi réew mi rek. certification ISO la ñu. te dañoo am dañ leen a certifié ISO. norme ya gaasu bitim réew ya di doxe norme yooyu la ñuy doxe fii doomu réew mi koy liggéey wóor na sakkan na. moo Orange ñii ñoo ñu gunge ci émission bi. suñu xarit lañu léegi man xam lu ma bëgg. man dama am lu ma ñëwal wax. ñëwal. dama dégg mu woyantoo benn woyu Assane Ndiaye. ban. non non boobu suma woy la. sa way la. day wax lu xam naa woy bi woy kii la jëgg ma ngay jóob la. jëgg. boobu. waaw woy boobu Assane Ndiaye toog na fii ci TFM. waaw il l'a expliqué. waaw woy boobu moo tax moom mu woy. ah way boobu. way bi nan la. bu ngeen seen anniversaire am moom la ubbee aussi anniversaire am bi passé. mais man xam bat ba laa bëgg mu woyal ñu. waaw parce que dama ko seetaan man. waaw dama ko seetaan boobu xale la. waaye nga way bu neex nag jàppal. booy Thione Seck ba laa bëgg mu ñëw.